so dellusiwaat nañ quoi tey moom saa su ma demee bay def vidéo rek benn client ñëw du ma am temps mais tey benn téléphone bii lañ am quoi benn américain moo ko moom américain nu mu tudd sax jërul ma leen koy wax anyway ba téléphone bee nekk nii so téléphone bi dañ ko war a unlock quoi Spectrum la mais dañ ko war a unlock si T-Mobile so dañuy xool password bi nga xool na ma ko quoi bind na ko si ginnaaw ok so tijji naa téléphone bi ba pare instant bi tey damay xool si software bi quoi soo bëggee unlock service bi da ngay dem ci software bi xool soo xoolee software bi comme ñu war ko update da nga koy update mais bi software bi moom is up to date software bi is up to date already so jërul ñu koy update quoi jërul ñu koy mise à jour parce que dafa mise à jour ba pare léegi ni ñuy def mooy soo dee unlock sa téléphone quoi comme iPhone da ngay dem ci fiche bi dugg daal koy dindi soo ko dindee ba pare sim card ba nekk nii dañu war a unlock téléphone bi muy dox ci service yëpp service Sénégal fépp daal léegi ni ñuy def mooy dañu jël suñu sim card bi lii la ñuy woowee turbo sim card lii moo koy unlock quoi lii lañ ciy teg après daal koy unlock suñ paree rëpp waat ko soo ko roppee piis boo ci dox day dox piis boo ci def day dox quoi léegi damay ber sim card bi quoi bu defee après fii rafet dama koy ber fële daal di ber li muy ànd lépp comme ne quoi ber naa ko ba pare instant bi léegi li ñuy def mooy dañu koy roof quoi dañ koy roof teg ko ni mu gën a baaxee dañuy di koy roof quoi ni lañ koy roofee yii moom soo koy teg da ngay njëkk a teg sim card bi ci kaw soo paree daal di jël kii xam nga fii dafa am ciib bu ndaw da nga jël ciib bi daal koy teg ci kaw piis bi nga koy teg soo ko tegee ci kaw piis bi ba pare daal di jël sa col quoi fii da nga koy col parce que loolooy tax mu mën a tegu bu baax xaaral ma génn sama col bi nu mu gën a gaawee ok so sama col bee ngi nii quoi lii lañ naan lii la ñuy woowee col kerees da nga koy col mu gaaw quoi da nga koy col fii ngay col rek ba nga xam ne si dina mën a taxaw li sax da ëpp li ma ko colee dafa ëpp quoi mais garaawul baax na daa xaw ëpp nag parce que mënoon naa cee def tuuti rek mais garaawul day tax mu gën a baax rek mais nag daf xaw ëpp quoi parce que li ma ci def daa bëri léegi soo paree da nga koy teg ni mu war a taxawee soo ko téyee ni mu war a taxawee ba pare xaaral ma ber lii ba lépp set comme nii ko wax da nga koy bàyyi ba mu wow nag day gaaw a wow soo ko bàyyee ba mu wow instant bi kol nañ ko ci dañ ko ji bës ba mu wow rek wow na instant bi day gaaw wow na ba pare sim card bi nekk si biir après ñu teg turbo sim card bi ci biir daal koy roof ci iPhone bi yaa ngi gis ko si roof quoi ñu lay duggee soo ko ci roofee non sax bii nii xaaral ma roof ci beneen sim card instant bi tàkk na léegi comme pour nga unlock ko da ngay dugg ICID soo fi duggee demaat ci ICID bi xam nga man dama ko update ba pare su fekkee da ngaa bëgg a find fi nga ko update comme like fi ngay jëlee code bi quoi parce que code bi moom nga si roof mu door a dox moom ngay tapé quoi dafa liirul sax ci sama caméra bi mais ab code la quoi code boobu noonu xam naa 20 digit number la 20 number da nga koy tapé xaaral dañuy dem si internet bi daal di jël code bi daal koy tapé ni mu gën a gaawee. process bi quoi dana àllagaat après beneen téléphone wan leen process bi parce que soo tapé code bi ba pare da ngay bës enter soo bësee enter rek da ngay tapé code téléphone bi léegi dana la laaj comme iCloud bi quoi parfois dana la jox beneen option
ngay dugg unlock with passcode soo paree daal di tapé 5252 mooy comme code téléphone bi rek 5252 instant bi mi ngi unlock quoi mi ngi dem dañuy bàyyi app dana demal boppam quoi yéen instant bi ñëw na nga bësaat mu jàll léegi téléphone bi instant bii nii dafa unlock quoi léegi unlock ba pare lépp jàll na yéen instant bi téléphone bi unlock na service boo ci def dana mën a dox quoi service boo ci def mu dox service boo ci def day dox quoi parce que dafa unlock ci service yëpp noonu la ñuy unlock gi comme iPhone bi si nekk maa ngi teg ay cas yu bëri su ma paree danaa ko unlock wan leen ko quoi ok pare na ci instant bii nag bul fàtte subscribe ci channel bi merci.